ma tontu cax bu njëkk bi bokk cax bi moo nekkoon am naa 11 frère kenn rek moo ma ci mag te maa ci gën a nekk ndaw. am na ñu doon wax naan waaye loolu mënta nekk waaye ak mën a nekk ñu xool. at mi fukki weer la ak ñaar boo ci génnee février mii taxaw di wax 11 mois moo ciy des muy fukki weer ak benn. février da xanaa janvier rek a ko mag moo mag yi ci des yépp de waaye moo ci gën a nekk gone moo ci gën a nekk ndaw ndax moom 28 jours la. bul fàtte sama troisième cax bi de nang ci xalaat bu baax moo nekk nii.